aca combat fa bate sifle Tika Jëlu Ngal Jon bu Sirmang Tika Jëlu nama lay go la xaso Tika Jëlu gonum lek saay mais gonum lek ko ma deuxième round diggante Ngal Jon Pikadeli Ngal Jon Ngal Jon bu Sirmang Pikadeli arbitre doxal Ngal Jon bu Sirmang Pikadeli Ngal Jon tegal na ko 16 mu bañ wër na ko ndombo Ngal Jon wër na ko yëkkati ba ci kaw quel combat door na ko ci suuf Ngal Jon bu Sirmang yëkkati na ko door ci suuf daan na Pikadeli quel combat